saana ilaahi bil munaajihaati wa abadan axna yadi an haati dalaal yal ulama wal awliyaa man laa yazaalu xuwwati wa xawliyaa xasidati faaxat xasaa'idal kiraam walitaqud abadan xayral maraam hadiyati muxjilatun kulla malik kaana munaasihan wa axzaa'ul maalik maxatawa juhanna soorallahu liya bilaa ilaaha illallahu bamba ca géej ga la lambe yàlla ba fekk muy géej mu tànq ca leer ya xëy bu yanaan boroomam ca géej ga la dàqe seytaane ak i gaayam bu nuy maaj muy taxawal faratay boroomam ca géej ga la moo mee mbootum kun ci baatin bu noon ba fa beekanu bamba nekkun boroomam ca géej ga la bamba tijjee dambi xam-xam ba faf yor alway xalimak boroomam ba xàgg ci yàlla àgg ci gën gi yoneen ñu soppi ko soppi léppam muy boroomam sëriñ Tuubaa di maanaam dex ku dem duy ku soobu ne mees bu génne xam boroomam ku soobu te wey teew yoonam ba feesal ci ay leeram ba faf di duyal moroomam ku soobug dex na xam ndox dof ba yeewul tawatu ndox leet na te weex ci biiram ku saagaan sànku faw te lab te doo duy doo seetal doo xam boroomam melay Bàmbaa ngi nii waaju xamul na déglu te roylu ay jikkoom mooy ka xam boroomam Bàmba day jox aji laaj di dimbali ay dëkkaaleem du tooñ te ku tooñ mu jégal ngir boroom